mu daa wax ne ëpp nu yeesu nu gimiñ jàppanu wax na ne bu nu gimiñ jàppoon dañ koy fekke weddi ko waaye bu nu ëppoon it dañuy ñëw ba dem muy doog a dikk bu nu yeesoon day ñëw ba ay mbiram mat muy doog a dikk ginnaawam bu nu gimiñ jàppoon dañ koy fekke weddi ko kon bu nu yàlla taw féexalee ñu fekkee jamono kii nga xamante ni mooy xeerul xaddiim asnaal xaddiim ki nga xam ne ni Rasulullah gëne ñëpp te mbindeef yàlla yi noonu la ko yàlla defa muy man ji mbindeef te man ñëpp wax ne lim yéen a ngi tool bu yàlla bi raamahu xabliyal mala wa kallu ñëpp ko bëggoon waaye kenn attanu ko kiy mbindeef yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon wa maa si ijtihaadi kasidadi pas-pasam bu rëy boobu nga xam ne li mu waxaale jënd ko ci yàlla amul kenn ku ko ñemee waxaale ne li ma yàlla teg men bi ma tegoo ngir yàlla amul kenn ci mbindeef ku koy teg boppam waaye li ma defalit amul kenn ku ko ñemee tàllal loxo di ko ñaan moo tax li mu am di loo xamante ni lu jaaxal ñëpp la te faaw mu jaaxal nit ñi ndax ku def li ñëpp di def di sëñ Bay Jaxate ne doo man lu yem fa nu yem waaye ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na ndax am murit moom di ko tax a war a sant dafa bari ndax kenn ku ne ca kam aju rek te leen koy aj te leen koy atte te it na at baa ngi lay yàqoon ne yow mu yudduha kullu unaasin bi imaamihim la waxoon Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñi yàlla def ngeen topp ma day du ngeen ñee kenn dañ leen de ñee rek inna lazina taalaqu biya faaxu xayrihim ila duxulihimul jannati yawma allati wahida al muttaquuna faaxu xayrihim nee na ñun ñu aju ci moom ñoo gën ku dul ñoo gën a kawe ku dul ñun ndax moo gën a kawe ñëpp laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin atqaahu mawlaahu nee na jiitoom gi umpul kenn sabaxtu xayri la wax moo tax te bidaayatul muridi nihaayatu cheikhihi murid bi ab tàmbale kaayam mooy fa sëriñam yem rek fa la murid tàmbalee ab murid bu mu mën a doon ci ku jàpp ci yàlla ku ne ba kooko toll ci yàlla rek foofu la sa tàmbali nekk yow ab nihaayaam mooy sa bidaaya kon yàlla na nu yàlla xiir ki nangu ko ak topp ko ak déggal ko te xam ne loolu rek mooy suñu tawféex ndax képp koo xamante ni sa borom tawféexal na la ngay déglu ko dégg ay waxam yàlla may la ci xabul nga doon ab murid saadix di déglu sëriñ bi ay waxam te di ko jéem di jëfe ala wajhil jasmi wal yaqini kooka day raw na keneen ku dul moom ndax ci xamam rek lañuy digale ak ki manam ak ki tolluwaayam te it kiy digle ak ndigal day mel ne lenn képp lañu képp kuy jëfe ndigalu sëriñ bi yaa ngi ànd ak sëriñ bi te ku ànd ak sëriñ bi raw ku sëriñ bi raw rek nga raw ko kon noo ngi sant yàlla bu baax te Cheikh Abdou Khadir Jeelaan doo wax rek isa saakal maqduru aw saakal qadru illa seeqil xaqi fi lxaqiqati baarihu fa xum fridaahu wa tabixa li muraadihi wa dax kullama min kunta xabla tusaamihu wa kun hindahu kal mayiti inda almuqassili yuqallibuhu ma shaa wa huwa almutaabihu bu la yàlla booleeg sëriñ bu mat sëriñ dogali suñu boroom la ci boole képp ku mu doon ci ñun ak ku muy àndal ci yàlla ndax kenn ku ne ka nga àndal fa mu yem rek ngay mën a yem wa man tawasala bi waasirin wasal wa man tawasala bi ak seen fasal yàlla ba mu dimbalee nag ñu jàpp ci koo xam ne jàpp na bu wér ci yàlla te ko jàpp ci moom ci yàlla nga jàpp ci yonent bi sallallahu taala sallam ni mu ko jàppee jàpp ci alxuraan ba jeex tàkk ci ñett yooyu kon nun nii nga xamante ni loolu noonu fi yàlla bàyyee woon yonent bi indi ko fi te wax ne feeg ñoo ngi koy jàpp du ñu réer mukk muy ñaar yi fi yonent bi bàyyi woon alxuraan ak sunnaam sax gi ci Sëriñ Tuubaa sax tax na ba ñun ñëpp
ñu war a jàpp ci moom ak téeméeri junniy loxo te bañ koo yemaleeg dara te alquraanu yàlla jooju sa uhdi bihi nafsi la waxoon uhdi bihi sax baam njubug alquraan laa yor te ki laa te képp ku ànd ak man Serigne Touba kon waru noo geesu waru ñuy déglu kenn ndax ñun li am solo mooy xam ne ku ñu àndal daal réerelu te it xam naa fu ma jëm xam naa fu ma leen jëmee parce que dem maa ngi dégg si Abdou Samad di ki wax kon war a sant yàlla bu baax te ngooy ci te bañ koo booleeg dara te xam-xam yi nga xamante ni moom la ñuy sàkku tax ñu koy jébbal suñu bopp àdduna ak àllaaxira ñëpp yegguñu ci xam ko ndax kenn du jaay sa àdduna ak sa àllaaxira di ko jënde ku dul yàlla te yàlla kese gi Sëriñ Tuubaa doon moo tax ñu koy jox suñu bopp àdduna ak àllaaxira ndax àdduna ak àllaaxira li fi ne lépp ci mbindeef la rek waaye aji bind ji nga xamante ni moo tax ñu topp ko te ku ko topp te dëggal mu yeggale la ci yàlla boo ko dee jëfal te jëf nga sell te dëggu nga di ko am yàlla bu wér a wér a wér loolee cëri yàlla yooyu nga xam ne képp kenn ku dëggal ànd ak moom rek këru nga ci yàlla cër bu wér loolu tax na ba kenn ku ne ci ñun war a bañ a geesu tey sant boroomam te di ko doxe di ko waxe ku la gis xam ne ab murit nga boo tëddoon di nelaw ku la fekk ngay nelaw sax war a mën a gis ne kii tëdd di ab murit la te jagleem gi nga xamante ni moom la ko yàlla jagleel te kenn fekk ko ci képp ku yàlla tàbbal ci biiram rek yaa ngi ci biir ni ma ko waxoon ne bidaayatul muridi nihaayatu cheikh yi nga xam ne murid bu ne war na kiy sant yàlla te wa kafa sharafan bi ilmi qawmi seen xam-xam yooyu nga xamante ni laa tunaalu bil awraax seen xam-xam yooyu nga xam ne kenn du ko jëli ci feggu muy la gën a kawe ci seeni xam-xam di aqiqa bil aswaax lees koy jële laa tunaalu bi xiili wa xaal kenn du ko jële ci ay kàddu ay xiilaa xaala waaye bil sohbati rijaal wa xidmatu ahlul kamal liggéeyal góor yàlla àndandoog moom te dëggal sag ànd ak moom moo la ci mën a jox moo la ko mën a jox moo la ci mën a yóbbu te it doy na ki tegtal ci sarafu tedd ngay xam-xam boobu xawlu Muusa alayhi salaam li Qudar alayhi salaatu wa salaam hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushdan wa hada dalilun ala wujubi talabi loolu dafay tegtal ci wane ne sàkku ko it doon taalibe lu wër la te lu mat a def la talabul xaqiqati nga xam ne boo ma toppee doo ma laaj jara jam ko wax te mu wax ko ne ko may du moom mooy sa ndigal loolu dafa mat a bàyyi xel xam ne tariqul wusul ila ilmi qawmi al imaanu wa taqwa seen xam-xam yooyee nga xam ne ci gëm yàlla lay juddoo ak dëggal sa topp leen te lépp ak gëm yàlla rekk la ndax ku gëmul yàlla doo jaayante inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum yàlla ñamu jaayanteel day fekk nga doon ko gëm te xam-xam yooyu mooy maxarifa waaye ma ngi jóge ci aqiqatul iman la ko nit di amee wa taqwallaahi ak ragal yàlla nga dégg mu wax li xayrin tixaa bil muntaqaa kullu si shaxaa wa yanhu bihi naxwi shahidun wa zutuqaa xam ne képp ku ànd ak moom nee na way texe ak way ragal yàlla yi képp ñooy ànd ak man ku nar a texee di yàlla dàq na ko mu jublu keneen ku dul man te wa qaala tabaaraka wa taala wa taqullah wa yuallimukumullah ay yuallimukum maa lam takun taxlamuunahu mooy wa allamaka maa lam takun taxlamu ji mu jëbbind wala boog allama bil qalami allama al insaana maa lam yaxlam li ñuy jàng ci ay téere ki kayit ak lu mu xóot xóot ak lu mu kawe kawe lu